asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum askan bi asalaamaaleykum internetu Dak Médina tey nag ñu ngi fii ci biir commune ci biir building communal fas yéene fi teewee li nga xam ne moom moo am sama ginnaaw bu ngeen ko gisee mooy concept bi nga xam ne moom le président de la République Macky Sall def muy jokkoo ak Macky muy pratiquement li nga xam ne day jokkoo ak ndaw yi par via le net nga xam ne dañuy wax seen mbëbët mu leen di tontu ci saasi. ngeen gis sunu ginnaaw nii ce qui se passe di ngeen gis tuuti dinañ leen laajal ñi nga xam ne intervenir nañu ak ñi nga xam ne fekkee nañ ko ban ressenti la ñu am par rapport ak ce qui se passe actuellement ak jokkoo ak Macky bi nga xam ne moom la président bi def jagleel ko jeune Médina yi ak jeune plateau yi. alors asalaamaaleykum Ablaye Mbaye président ASC Santhiaba mais tey dama fi ñëw en tant que représentant Médina parce que gars yi man lañ def coordinateur sport ak culture pour la Médina. bon jokkoo ak Médina si concept bi ñu ma expliqué président moo ñu woo pour ñu wax ko suñuy mbébét donc defe naa bu le président de la République woowee nga am chance mu woo la ñëw ne la wax leen ma seen problème ma xool lu ma si mun saafara duñ si mun lu dul profito am si yaakaar ñëw exposer ko suñu problème xool. waaw pour sport nag bëri na quoi parce que yow xam nga Médina bon maintenant amatuñu infrastructure amatuñu terrain sportif parce que booy xool Médina presque 200 000 personnes benn terrain la ñu am donc en espérant que dina si andi ay rectificatifs si loolu. xoolal ñu ay complexe sportif yoo xam ne mun nañ ci def ñu xool nu ñu mun a améliorer parce que foog ñu xool suñu jeunes yi nu ñuy dundalee mbébét parce que bu ñu fàtte ne la plus grande partie de la population médinoise est jeune donc on a besoin de infrastructures sportives yoo xam ne xale yi dinañ ci mun épanouir quoi. waaw parce que normalement d'après ce qu'on nous a dit après lii day am benn CRD de suivi parce que loolu ñun tam bu ñuy engagé wu dañuy laajte li ñuy dugg. donc comme que dina am CRD de suivi boo xam ne dinañ mun exposer personnellement suñu problème ak président ak aussi culture parce que culture bi tamit sooxe na fi bu baax Médina ak média yi ak affaire yi bëri na quoi li ñu mun a wax ak moom xool essayer rafet si njottu xool. non di ko rafetlu parce que man depuis toujours j'ai toujours dit c'est un plus parce que dañu war a am terrain de dernière génération yoo xam ne mun nañ ci football terrain déggoo ngi nii kenn mënu si football pour des raisons sanitaires kenn mënatu si football donc Gibraltar ak fi nekk donc bu terrain ja pare dañu mun lu jur rafetlu mais tamit ça veut pas dire dañuy yem foofu dañuy jéem a uti leneen xool lu ñu mun a expander parce que ñaari terrain tam pour 11 ASC defarul Médina. waaw donc maa ngi leen di nuyu tout d'abord Jeannot Bokandé waaw nekk di assister benn événement bu ñu woowee Jokkoo ak Macky mu doon une première pour ñun Médina pour jeunesse bi pour am opportunité waxtaan ak président par rapport à nos difficultés par rapport aux problèmes mu nekk benn échange boo xam ne c'est supposé être instantané sans intermédiaire donc loolu moo ñu fi indi woon tey donc ñi ngi ci direct bi. am yenn question yoo xam ne interpellé nañ ci président pour xool yan solution lu ci mën a apporter. waaw donc jotaguma am réponse donc li ma ko interpellé c'est par rapport ak infrastructure bi nekk Gibraltar terrain bi foofu terrain football bi terrain handball bi nga xam ne c'est totalement délabré ñun dañu am ay xale yu ñu yor foofu à travers nos associations à peu près 200 jeunes. ñoo xam ne ñoo nekk foofu donc laaj nañ leen lan la ñu bëggoon nan la ñu mën a dimbali pour accélérer procédure réflexion bi parce que c'est vrai qu'on a signé un protocole ak ville de Dakar ak commune Médina et depuis lors amuñu nouvelle beneen point bi ma soulevé woon c'est par rapport ak pont bi nekk foofu donc pont bi c'était supposé relier Gibraltar ak Pompier mooy temps yi muy nekk garage routier Pompier nekkatu fa pont bi léegi dafa wàcc directement ci autoroute bi. donc mu nar a nekk benn danger boo xam ne pour xale yi boo leen surveiller rek mën nañ yéeg ci pont bi wàcc ci autoroute bi te xam nañu autoroute bi ay oto fa nekk. d'abord di rafetlu déjà initiative bi parce que c'est la première fois que benn président de la République bëgg a déglu askan bi lu ñuy wax directement parce que amoon na yeneen canaux yoo xam ne mënoon na ko utiliser mais mu ñëw choisir des jeunes au hasard ne leen pour ñu piloter lii nii. soo gisee Jokkoo ak Macky benn initiative boo xam ne école au Sénégal moo ko jël benn concept école au Sénégal la pour ñu mën a défendre yenn intérêt yoo nga xam ne tey jii nii c'est la population qui le vit au jour le jour
bon ñun nag ba ñu ko waxee on a saisi l'opportunité pour mën a inviter képp ku nga xam ne mën a apporter Médina si benn si métit bu muy dund lan nga ñu si mën a apporter si côté boo xam ne yow yaa ngi koy dund ba ñu gisee secteur bu nekk xam nga Médina kon dañ ñoo ne entre rue 22 ba peut-être Blaise Diagne am na réalité yi ak le rue 6 di dund ak corniche ba na différé moo tax ñu jéem a ratisser large pour ku nekk ñu xam secteur boo xam ne quels sont les besoins prioritaires de la Médina par rapport ak lii ñu mën ko wax monsieur le président de la République pour mu mën ci jàpp. Question bu pertinente parce que tey jii ba ñuy ciblé dañoo njëkk a ciblé déjà les jeunes apolitiques après ñu commencé dugg tamit ci yenn association yi dugg tamit ci yenn nit ñoo xam ne peut-être dañ leen gis ni yàgg nañ xeexal Médina peut-être bokkuñ ci association ba ci la presse locale tamit dañ leen ci initier par rapport ak loolu pour ñu xam bépp sensibilité bu nekk Médina rek ñu invité la pour nga ñëw jàpp ci defe naa ni amuñu lépp parce que unanimité yàlla rek moo ko mën a am mais ñun def nañ le tout pour au moins secteur bu nekk ñu approché fa ñoo xam ne tey suñ leen joxee micro bi dinañ waxal Médina. waaw prise de parole yi on avait organisé en 4 commissions dafa am commission culture ak sport am environnement am cadre de vie am éducation am santé léegi dañoo xool par secteur bu nekk ñi ñu jàpp ni ñoo ci gën a xarañ comme dans le domaine de la santé dañoo xool benn docteur ñu dénk ko comme ça moom il sera plus à l'aise sur loolu pour mën a utiliser yenn mots techniques yi ñu xool si kuy dund tamit si wàllum cadre de vie ñi si nekk ñi ñu jéem leen wax association yi ak kii ñu jéem léegi ñoom si boppam commission yi si boppam ñoom ñoo choisir ñi leen di waxal maanaam ñi doon liggéey travaux yi ñoo xam ñen moo nekk si biir ñoom ñoo tànn ñi leen di waxal pour mu gën a démocratique. waaw mais dégg nañu ne l'actuel maire Bamba Fall yéen ñi nga xam ne collectif yéen a ko yoroon da leen féliciter est-ce que mën nga ñu expliquer un peu ce qui s'est passé. waaw c'est loolu defe naa xam nga li ñuy wax ni nekk si dëgg rek dafa wóor quoi parce que début bi metti woon na ñi ko gëmoon bëriwul mais xamoon nañ ni objectif bi carrément du pour woon suñu intérêt personnel mais juste que pour suñu terrain boobu noonu bañ ñu rëcc loolu obligation la woon pour tous les Médinois pour ñu xeex loolu pour mën a am benn terrain public donc loolu dañ koy rafetlu di saluer aussi tamit effort yi mu ci def parce que moom tamit wane na ni tamit am na benn grandeur ñun tamit wane nañ tamit ñun suñu engagement rek moo ñu sonaloon defe naa ni tout ça dans l'intérêt de la Médina dañuy féliciter loolu di encourager loolu par rapport ak ça. donc seen diggante tout est bien qui finit bien là. non musul yàqu sax mais tout est bien qui finit bien on accepte y a pas de souci.